ay ca mbokk internet yi yeewu leen ak jàmm xibaar yi nag dañu koy dooree musiba mbaba kumba ba am fële ca jàmm gën Sicap Mbao la fa xew lan la ñu ni nag ab crime de fratricide luy crime de fratricide nag mooy lu nga xamante ni si ñaari frère wala nag ñaar ñu bokk ko deret ñoo daldi nag defante musiba seen biir fan la xewee nag ñu ni sam-sam 3 nag fu mu ne ñu ni ca quartier jàmm gën Sicap Mbao ku def loolee nag ñu ni nag ab charretier la Cheikh Sy nag la tudd moom moomee nag moo daal di rey nag ku ñu naan Moustapha Sy di grand frère am maanaam magam bu mu bokkal la loolee nag ginnaaw bi mu xewee nag ñu daal di alerte ñi di policier yi nekk foofee ca poste de jàmm gën Sicap Mbao ña leen alerte nag mooy ñi nga xamante ni si ñooy personnel de santé ba nekk foofee ca l'hôpital bu Pikine ñoom ñooñu nag ñoo woo police nag daal di ne ko nag crime familial am na naka noonee nag police daal di ñëw ci sur place ñoom ñooñee limier yi nag maanaam takku der ya ba ñu ñëwee def seen ko constat la ñu gis nag mooy victime ba maanaam ka jëyee ja dal am na nag ñaari blessure ca kaw épaule droite ba ak fa nga xamante ne si mooy baat ba loolu yëpp nag dañ ko faa jàmm naka noonee nag ñu daal dee nag nekk di wër ka nga xamante ni si moo def loolu ndax kat moom dafa daal dee daw maanaam fugitif la naka noonee nag ñu koy wër di ko wër nag ba daal dee koy fekk nag fële ca Déni Birane Ndaw Nord mooy loole nag mooy ca commune bu Bambilor lañu ko fekk commune de Rufisque maanaam dëkk bu ñu naan Bambilor Déni Birane Ndaw Nord lañu fekk nag kii di waajoojee nag daal di koy arrêté pour nag meurtre sur son frère Germain naka noonee nag victime ba nag tuddoon Moustapha Sy nekkoon nag maçon âgé d'environ 36 ans maanaam nag ay 36 ans yooyu rek nag lay am moom nag mu daal dee bàyyi li nga xamante ni si mooy nag jabar ak ay doom nee nañ nag nit ku correct ku courtois dynamique la woon te nag da doon xeex di ko ñafe chaque jour ngir nag daal dee dimbali famille wam loolee nag la kii di yaayam bi ko sukk jur daal dee wax nag loolee nag la yaayam bi ko sukk jur daal dee wax ba tey nag fële ca Sénégal ci ab témoignage yu yaay ji ñu ñuy xamal ni que nag charité bi def jëyee joojee toll ci nag fanweeri at kese nag moom moomee nag yoonu mësoon na koo sax nag teg loxo yàggul dara moom moomee nag def jëye ji condamné woon nañ ko 6 mois de prison ferme nag la mu defoon nag mooy nag violence à ascendance moom nag ba mu purger penam ba génn maanaam ba mu tëddee kaso ba génn nag dafa doon menacé nag fu mu toll kii di magam bii nag naan ko dinaa leb say fan loole nag la ñu wax ca ay témoignages yu ñu jëlee fële ca Sénégal bu ñu jugee ci loolu it fële ca Yoff mu mel ni même musiba bi it moo fa daal dee xew benn tëyër nag moo fa daal dee ñàkk bakkanam tëyër ba la ko rey nag mooy grand frère am moo ko rey Yoff Ngaparou nag la xewee ca ab bagaar rek bu ñu doon amal nag ñu naan ko M Pay mu toll nag ci 45 ans mu daal dee jamate nag ab frère am maanaam rakkam épée Pay nag moom it la ñu koy wax mu nekk ab tëyër nag toll moom it ci 40 ans moom moomee nag gannaaw blessure ya nga xamante ni si mooy gaañu ya ko frère am ba daal dee teg attanu ko nag ca la jaare nag daal dee ñàkk bakkanam ñii nag di gendarme de la brigade territoriale de la Foire mooy gendarme ya nekk fële ca Foire nag ñu daal di nag interpellé ka nga xamante ni si nag mooy meurtrier bi daal di koy nag placé en garde à vue. nguy it benn waay lañu fa fekk moom tamit nag mu daddee ñàkk bakkanam ci ab teen loole nag daldi xew ca fajar ga nag fële ca nguy ca département Mbirkilane Insa Wilane nag lañu koy wax mu nekk nag ab père de famille tollu nag ci 60 ans moom nag dafa ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamante ni si daanu na ci nag ab teen bu nga xamante ni si dañ ko abandonné woon maanaam kenn dematu ca woon na loole nag découverte boobee nag nga xamante ni si def nañ ko ca koor ba habitant ya nag maanaam ñi dëkk ci biir gox boobee nag ñoo ko daal dee gis la ñu gis nag sax mooy dàllam ya ak téléphone am ba nga xamante ni si wadd na foofu nag ca wetu teen ba ñoom ñooñee nag ñuy samp ab laaj nag daan nan nag moom moo fa dugal boppam wala dañu ko foo nag daal dee dugal naka noonee nag sax daal di nañuy woon nag sapeur pompier yi nga xamante ni si ñoo nekk foofee ca Kaffrine ñoom nag daal di nañu ñëw daal di nag génnee la nga xamante ni si mooy néew ba foofee nag ca biir teen ba daal di koy nag yóbbu ca morgue
hôpital régional bu Thierno Birahim Ndaw de Kaffrine. Enquête nag daal di nañ koy ibbi ci yëf yooyee ngir daal di ciy teg ab lamp nag leeral ya nga xamante ni si mooy circonstance maanaam nag anam ya nga xamante ni si kii di Insa Wilane moom la duggee ca teen boobee. Insa Wilane moomee nag tolloon ci 60 ans et quelque nag daal dinay wàcce ginnaaw nag ñaari jabar ak i doom macha allah. daal di nag teg nakar nag ña nga xamante ni si ñooy famille ak communauté ba yeewoo foofee ca nguy ya. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu descendee ci langue ko politique yi ba tey nag daal di jël lii di responsabilité de valider les dépenses d'investissement daal di koy nag jox kii di Ousmane Sonko ak waa primature loolee nag foofee ca primature la ñuy amalee jamono ji bépp dépense bu nga xamante ni si nii rek considéré na nag Jeux olympiques yi fi fas yéene am ci 2026 nag bépp dépense bu ca takkee rek nag kookee di Ousmane Sonko moo koy valider foofee ca primature mu mel ni nag que loolee nag neexul ñu baree bari. ca ñooñee nag mu neexul sax nag kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse de l'entrepreneuriat et de l'emploi loolee nag ca réñu ko Macky Sall la ko nekkoon moom moomee nag muy estimer que ni nag nee na validation des dépenses d'investissement boobee nag kaka war a def nag mooy ministre des finances nee na nag moom moomee nag la loolee di rôlam nee na it nag ca biir ministère des finances am na ab comité nag bu ñu naan comité de modulation des dépenses la ko tax a jug nag mooy ki nga xamante ni si mooy ministre des finances heure bu waree nag moduler li nga xamante ni si mooy dépense yooyee. nee na it dépense bi nga xamante ni si décision bi nga xamante ni si nii nag jël nañ ko ci wàllum dépense yooyee dafay nekk nag ab luy fagaagal wala nag muy daal di gàllankoor la nga xamante ni si mooy budget des programmes. nee na it moom Pape Malick Ndour ba tey on nous a toujours vendu un budget sincère un budget qui aussi bien en recettes qu'en dépenses reflète vraiment une sincérité extraordinaire maanaam nag budget bu mës a leer budget bu sincère budget bu dëggu lañ ñu mës a nag daal di wan ci wàllum nag recette ak wàllum dépense nag dafa doon refléter li nga xamante ni si mooy dëggu bi am ci nguur gi kon nag lan moo tax ñu toog ba tey jii bëgg indi ay lënc ak njuuj njaaj naan Ousmane nay validé wala nag kële mooy validé te ministère des finances ne kët ne jonn moom Pape Malick Ndour nag ba tey mooy wax bu ñu fàttali it moom it économiste la nee na nag bu ñu impliqué kii di premier ministre ci wàllum gestion des finances publiques yooyu nag dafay nekk ab lourdeur administrative te nag dana nag faagaagal la nga xamante ni si mooy efficacité de l'administration. langue ko politique yi nag kii di Abdou Karim Sall nag daal di samp nëndëm bu dëgër te fas yéene wu ko simpi ndax moom nag daal di nay nag lancé li nga xamante ni si mooy nouveau parti politique am loolee nag nekkoon étape bu crucial ci li nga xamante ni si nag mooy langue ko politique sénégalais gi naka noonee nag ginnaaw ab tenue de l'assemblée générale constitutive nag parti ba ñu duppee ànd si kóolute ngir Sénégal AKS et d'évaluation de la première participation de la coalition du même nom loolee nag ca ndigalu ko honorable député Abdou Karim Sall la woon nag ak kii di maire de la commune de Mbao rencontre boobu maanaam ndaje boobee nag daal dina officialiser li nga xamante ni si mooy création parti bu bees boobee loolee nag présenté nañ ko ci kanamu nag la nga xamante ni si mooy coalition AKS ci wàllum nag élection législative du 17 novembre 2024 ñu daal di nag jëlee li nga xamante ni si mooy ay délégués de l'ancienne coalition AKS nag yu nga xamante ni si jóge nañu Dakar ak ci nag département yu bari ci biir réew mi ñu daal di participer nag ci assemblée boobee nga xamante ni si nag fële ca Mbao la doon amee loolee nag di ferdali li nga xamante ni si mooy engagement ak mobilisation bi nga xamante ni si membres yi nag am nañ ko à travers nag le territoire national naka noonee nag lii di AKS nag daal di réussir nag daal di obtenir ab précieux siège à l'Assemblée nationale grâce à un total de 21 391 voix moom nag mu daal di fay amoon place bu baax a baax résultat boobee nag ñu ko doon gisee comme performance bu notable pour une première participation maanaam nag c'était une première moom mu ngi doon door a participer nag ci élection daal di am boobee résultat kon nag jar naa félicité loolee nag di nag refléter nee na confiance bi nga xamante ni si nii nag moom la ñu nag accordé le parti électoral lama naka noonee nag
ca assemblée générale nag ba ñu daal di tenir ñu daal di nag tracé maanaam nag rëdd nañ la nga xamante ni si mooy grande ligne de stratégie future maanaam nag la nga xamante ni si ñu ngi koy mbébét pour futur parti bi ak li nga xamante ni si mooy seen objectif ñoom nag daal di nañu nag consolider la nga xamante ni si moom la ñu rëdd ca nag ay acquis daal di fas yéene nag élargir la nga xamante ni si mooy base électorale du parti boobee nag ñu naan ko AKS daal di nag exprimer la nga xamante ni si mooy nag gratitude am envers tous les militants maanaam képp ku nga xamante ni si taxaw nga soutenir ko ak ña nga xamante ni si nii nag ñooy électeurs ya leen sànniloon seenu carte daal di nag wane seen engagement ak seen kóolute pour nag daal di booloo dajaloo daal di liggéey nag la nga xamante ni si mooy développement ak bien-être réew mi loolee nag la ñu wax wala la nga xamante ni si nii nag moom la ñu jox Ousmane Sonko muy nag wàllum gestion des dépenses wàllum validation des dépenses ca nag fële ca primature moom ak ministre des sports la ñu ko nag séddale bu ñu ca desendee nag kii di Elimane Habib Kane nag nee na loolee du dëgg du yoon delloon nañu nag juróom benn fukki at ci ginnaaw 60 ans en arrière ca nguuru nag kii di Léopold Sédar Senghor où les délibérations du parti racontent l'action de l'État maanaam nag délibération du parti ya nga xamante ni si nii nag moom fa la bokkoon da doon nag feeñ ca la nga xamante ne si mooy action de l'État loolee nag la Elimane Habib Kane wax moomumee nag mu nekk président du think tank Leg Africa muy nag nakarlu situation boobe nee na nag jamono ji nekk nañu ci ab moment bu nga xamante ni si dafa spécial ci nag wàllum nag dundin ci suñu biir dëkk nee na it nag la nga xamante ni si nii nag mooy élément yooyee favoriser nag changement régime bi ak processus bi nga xamante ni si ni nag loolu ca la amee muy dynamisme bi nag bi ñu apporté nee na yi nag dañu soxla nag daal di dëggu ngir mën a nag accompagner mouvement bële waaye nag nañu def li nga xamante ni si mooy la part des choses nee na nag monsieur Kane il y a pas cette distanciation qui devrait selon être l'élément de rupture maanaam nag la nga xamante ni si mooy la part des choses lañu waroon a séparer wuñu ko ba tey te nee na nag jamono ji l'état doit gouverner pour tous maanaam nag état dafi war a nekk pour ñëpp te it dañu wax am li nga xamante ni si mooy équité ci wàllum nag loi ci wàllum institution impersonnelle nee na nag dañuy nag xaarandi nag ngir ab changement bu rëy nag ci suñu réew loolee la ñu yaakaar mais nag li nga xamante ni si nii nag président def na ko mooy jël kii di Ousmane Sonko nag daal di ko ni nag mooy valider bépp dépense bu nga xamante ni si am na rapport rek ak ci Jeux olympiques yooyu nga xamante ni si 2026 daañu ko accueillir fii ci suñu réew nee na nag loolee nag dafay mel ni nag dañuy fàttali 60 ans en arrière loolee nag le sociologue boobee nag di Elimane Habib Kane daal di wax la mu tëjee sax nag mooy nag nañu nag régler li nga xamante ni si mooy malentendu bi définitivement ngir nag mën a nag gouverner maanaam diriger nguur gi ci intérêt sénégalais yépp sans nag xaaj ak seen loolee la kii di Elimane Habib Kane wax. làmb bu ñu duggee ci wàllum tàggatu yaram kii nag di Zarko doon jàmmarloog Gris Bordeaux ni kii démb la woon loolee nag ginnaaw bi mu amee kii di nag Zarko daal di nay nag daan jël bu amul benn wérante kii di Gris Bordeaux combat boobee nag nga xamante ni si ñu ngi ko doon xaar ñëpp amateur de lutte ñëpp toog doon ko xaar kii di Zarko nag daal di nay daan moom moomee nag du lutteur de Grand Yoff daal di nag wane nag li nga xamante ni si mooy habileté daal di wane nag stratégie rapidité ak li nga xamante ni si mooy tacticité daal di nag jël lépp lu nga xamante ni si ni nag mooy wàllum favori daal di na ko woon ko jël nag daal di nag wana li nga xamante ni si ni nag mooy féete xale daal di daan nag kii di Gris Bordeaux loolee nag combat boobee victoire boobee di mel ni nag ci Zarko loolee mu koy bëmax ngir mu dugg nag ca VIP maanaam nag ca mbër yu mag a mag ya bu ñu desandee it ci tàggat yaram Fils de Balla moom moomee it daal dina daan jël bu amul benn werante kii di Diène Kaïré mu nekkoon nit combat bu nga xamante ni si amateur yi doon nañ ko xaar ndax neex ga mu waroon a neex ca diggante Fils de Balla ak Diène Kaïré
moom it di Fils de Balla daal di wane nag stratégie ak rapidité ci kanamu adversaire am boobee daal di nag wane efficacité bu redoutable daal di nag daan kii di adversaire am boobee di Diène Kaïré victoire boobee it moom tamit nag am impact bu rëy a rëy ci wàllum carrière làmbam ma ay ca mbokk internet yi mu mel ni nag lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar ma di leen ñaanal ak kendalu jàmm di leen jox dig daje ba suba incha allah. ay ca mbokk internet yi nuyu naa leen bu baax a baax ziar leen di leen jox seen wàccuwaay mbokk internet yi xam ngeen ko tàmmal naa leen ko ba pare heure bu ñu defee revue de presse ba pare dañuy sekk ab waxtaan bu sew a sew ma jox leen sama xalaat yéen ngeen jox ma seen xalaat man nag tey li ma teg ci table ji mooy nag agression yi nga xamante ne si ñu ngi am bu combat amee ba pare. mbokk internet yi est-ce que xam ngeen ni nag dëgg la insécurité bi moom jamono ji fépp la mais nag insécurité bi ne ci ñi dëkkee ci wetu stade yi yàlla na ko yàlla nëbb nit mbokk internet yi nit ñi bu ñu seetaani jee làmb ba génn foofu day mel ni tulleeg màlle loolu doy na waar ëpp na dañuy daw tëju seen kër yi ndeysaan waaye du tax ñu mucc dañuy dajji seen kër yi di dajji seen puute gi ku ñu taseel ci mbedd mi tey nga dee téléphone yi ñu nangu périgu ñu biif te supporters yi la ñooy daw def groupe def gang def en masse di daw di dugg ci biir koñ yi di jàdd ci kër jàmbur yi di nangu li nga xamante ne si moom la gox ñu baax ñu yor mbokkente ni man jàpp naa ne que nag foofee di côté stade yi ca boor stade yooyu nga xam ne nag dafa am ñu fa dëkk am ay koñ yu fa ne ñooñu ci société bi lañ bokk ci sénégalais lañ bokk nañu leen dimbali renforcer li nga xamante ne si mooy sécurité bi foofu nañu renforcer sécurité foofu bu làmb commencé di am foofu la fa am doy na waar de ëpp na jéggi na day wala ngay gis ci vidéo yi ñuy def ci réseaux sociaux yi da ngay dugg ci ab réseau social fekk fa ñu def fa vidéo bu nga xamante ne si làmb moo jeex supporter yi wala ñi nga xamante ne si dañoo ñëwoon rek génn dugg ci biir kii dugg ci biir quartier yi di raasaatu lu ñu fa fekk jaaykatu ndékki bañ fa fekkoon sax dañoo yëkkati boolam ya defoon ginaar yi yóbbu loolu ëpp na nañu renforcer nag nañu dolli nag sécurité bi nañu dimbali nit ñi parce que tamit dinañ dem ba nag bañ li nga xamante ne si mooy làmb am fa duñ ko yàkkamti di ko muul parce que xam nañ ne nag bu fa làmb amee rek nag mooy seen musiba ba kumba dañuy dem bañ dootuñ ñeme te làmb dafa bokk ci ñun làmb dafa bokk ci sénégalais ku ne sénégalais ne làmb xam nga kon nag je pense que ni nañ gën a dolli sécurité bi foofee noonu daal dina leen gën a dimbali ay ca yéen wax leen ma ci seen xalaat mbokk internet yi ma leen ñaanal na kenn lu ci am